xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës ñu daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun naqaru tiis wi nga xam ne nag ni ki démb moo dal ca askanu Touba ñu bari jotee ñàkk seen bakkan lu tollu ci 9 personnes ñenn ñi sax naan 10 ginnaaw immeuble ba nga xam ne nag doon nañu ko tabax mu toll ci 4 étages mu mel ne nag nañu ko tabaxee baaxul dara loolee war a nag jamono ba nga xam ne nag leen ni ci ay maçon ña nga fay daal di liggéey immeuble bi nag ba mu daanoo dal ci seen kaw lu toll ci 10 personnes jotee ñàkk seen bakkan mu nekk mbir moo xam ne nag mu doy waar la lool ba tax na daal ñi ngi ci jaali képp koo xam ne nag ñàkk na bakkanam waaye itam di ñaanal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njaboot gi ñu fi bàyyi yàlla may leen xuluku muñ loole nag nekk mbir moo xam ne nag mu doy waar la te metti boo xam ne nag dal na askanu Touba diggante foofee nga xam ne nag moom moo di gaaraasu Daaru jàpp fa nga xam ne nag moom moo di ca Gédé ginnaaw loolu le nag mbir moomu de ba mu xewee sappoor ñëw na ngir dimbale ña nga xam ne nag ñoo fa nekkoon waaye itam dal bi daanu li nga xam ne nag moom moo di seen kaw loolee nag nekkoon mbir moo xam ne nag mu doy waar la waaye itam di xam ne ci nga xam ne nag moom moo di meeru dëkk ba Abdou Lahad Ka teewoon na fa waaye itam ak yeneen i autorité ñëwoon nañ foofee nga xam ne nag fa la mbir ma daal di xewee kon nag ñu leen di jaale seeni mbokk waaye itam di ñaan sunu borom yërëm leen taxaar leen àjjanay firdawsi ak képp ku ñu fa daal di fekk nag loolee nag nekkoon na mbir moo xam ne nag mu doy waar la démb dal ci kaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askanu Touba mu mel ne nag war nañu saytuwaat bu baax a baax nañuy taxawalee kër ya.